وجباله لنا من خدم bannal yi seen ci ba bayiwon ak naar ñepp di ci woon mo égalé ko tan andu ko ak mom té lepp depo ak ñëma ci seen ñi lay ziar bu baax di rafet lu baax sa taw téway ci bis bis bu mag bis bo xamné ci lañu taxawal jumaa Touba di wakk ñi yéene Serigne Touba di ci Cheikh Mahamoud Moustapha yaakaar naa ne bis la bu am solo bu mat a màggal ndax li ñuy fàttali dafa bëri. Serigne Touba dafa liggéeyal suñu borom ni ko kenn liggéeyul jaare ko ci Mohamed Rasulullah bañ fay ko lu ñu fay kenn. Cheikh Mahamoud Moustapha utu ko muy jafe muy dem ngir xam-gam ko xam liggéeyul ko ba ña ca war a tegu tegu ca bam egsi fi te kenn manu ca ki nga xam ne moom la ñu tuddee muy Serigne Cheikh Mbacke Gueye Fall. Tey yaakaar naa ne fa xel ya toll woon bu ñu dellu si woon xalaataat yaakaar naa ne dana demee neneen ndax dafa jiitu jamono jiitu jamono ndax lépp lu mu fi mas a bàyyi rek lenn loo ca topp rek mën na laa yóbbu ba lii tey Serigne Moustapha doon wax léegi ne nan dem ba ca kanam ba ca kanam mooy saadatu daray day gàtt bu gisee ma toog ci kaw Serigne bi dafa mën a joxe cër su ma ñëwee tëbu ma tëb toog ci kaw rek ndax man moomoo ma toog ci kaw waaye dama am njàngale rek la dafa bëri ñu may seereel ndax togguma xame bi bëri na dafa bëri ñu may seereel ci moom ci taxawaayam bi nga xam ni moom la Cheikh Mahamoud Moustapha daan taxaw moom daan taxaw nit ki bu fekkente ne nangu na dogalu yàlla gëm Serigne Touba di koo xam ne suñu borom am na lum la jox Serigne Moustapha xam nga man xam naa loola nga bàyyi ko woyofal sa bopp lool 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 ba defee ne kenn ku ne da nga war a toog ci ronam yaakaar naa ne loolu duñ dee roy ci loolu lañ war a roy ci kuy roy ci Serigne Touba itam nga cay waxtaan da ngay seet makaarimal axlaaqam ya makaarimal axlaaq yam fi bàyyi nga ciy roy moom day li ma mën a war mooy jëmmi Serigne Mohamed Moustapha bu dellu si woon makaarimal axlaaq yam lambo woon dara du ci des bu wér a wér te kenn seexalalul sukkal te seede yi nga xam ne ñi ma koy seedeel ci bitti waxuma ci kër gi rek dafa bari bu ma ko doon lim du ma ko mën a matal te lépp lu baax rek la lii bu Serigne Moustapha yow di dégle tey ah ku ñu ko diggal nga jëfe ko ah saxaadatu daari teraa ngay addina ak teraa ngay alaxira rek lay doon ci gàttal kon yéen ñi ànd ak moom noonu ngi ñaan sunu borom jàppale leen may leen wér-gu-yaram ba seen yéene ci moom sunu borom eggale ko ndax moom day yéene na lu baax lu ne yéene na ko yéene na ko ñëpp te sagu daaru xudóos la waaye sagu yoon marit la waaye sagu képp koo xam ne bëgg lu baax ci addina mam la kon yàlla yàlla guddul fanam di jaay seen dugg ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.